jar na. di ñaanal sama doom nag sama xarit daal poste mu taan léegi yàlla na ko ndam leen. Diom daana dafa leer sama grand sama lépp moo ma yar. yàlla am ndam seet guy si barke Seydina Mohamed maa ngi nuyu waa Thiaré ndigal gépp di nuyu Diom doo naan bu baax a baax di nuyu Ama bu Samel dugul dof maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama père Bada Dione di nuyu waa Thiaré yëpp di siyaar ñëpp di ñaan ñëpp jàmm. jërëjëf merci kontaan naa ci yow non dañuy liggéey nañu bàyyi rek ñu liggéey. mais ñu ngi nuyu tamit Mor Talla mi bëre léegi booy bi bëre léegi Mor Talla la tuddee boppam booy bi bëre léegi Mor Talla la tuddee boppam. non dañuy kii temps bi mënuñu fee nekk ku ne bëgg a toog c'est impossible. ndeysaan moom kii mooy Diom Ndaanaan. Diom Ndaanaan moo nekk nii. borom TikTok bi. Diom Ndaanaan. Diom Ndaanaan borom TikTok bi Cheikh Bass Kër Massar. Lamine bëgg naa la. kooku. Diom Ndaanaan Diom Ndaanaan pour man tey su waa Rési wax na. Diom Ndaanaan. Diom Ndaanaan bu Bawal. waaw Diom Ndaanaan bu Bawal. doomu nday wuli. doomu nday bool yëpp. waaw. kontaan lool ci bool yi. tey buñ gisee lii promoteur bi Mame Cheikh Lamp production dañ koy gërëm di ko sant. ndax tey dafa jël 7 mbëru bool booy leen ci journée bi. te ñun suñu fierté mooy bool yi di bëre. te yaakaar naa ne ku leen tëgg doo ko réccu ndax gis nga niñ def côté bii avant 16h du jot fees na ñi fi daanu ñoo ngi leen di encouragé Saman ak Yanda maa ngi leen di encouragé bu baax di félicité Talla Postu ak John Sena mi doon bëre léegi di kontaan lool ci bool yi di am fierté ci ñoom Sa Thiès mi fi jóge léegi dafa war a am combat champion la 11 combat la def 11 victoire ba tey mënul am combat. champion la dafa war a am combat. kan amul defet. Sa Thiès non non. 11 combat la am 11 victoire. ok fils de Kati. waaw BMW. waaw champion yooyu ñoo ngi fi amuñu combat. waaw dañoo war a bëre. kontaan nañ nag trop tey ndax dañoo gis bool yëpp génn. ñu gis Tapha Tine ñëw. Ndiaye Tine Mbaye Guy gi. ñu gis fi bool yëpp kenn desul. ñun lii lañ bëgg dañoo bëgg bool yi bu ñuy bëree. kilifay bool yëpp génn. mbër yu mag yi génn soutenir mbër yu ndaw yi. waaw loolu lañ bëgg. kon jaajëf Lamine kontaan naa. kontaan ci yow jaajëf. ambassadeur Bawal. jërëjëf kooku mooy Abdou Bakhoum. dafa am lu xew démb 2S. mooy ménageur Ama Baldé xam naa Lamine foog mu waxtaan ak moom. te ngeen a yem benn place. kooku mooy Abdou Bakhoum. yem leen benn place. di ménageur ci Ama Baldé. yem leen benn place. te ngeen a yem. lii du lamb ji de. lay lii du lamb ji. Mohamed Abdou Bakhoum a ngi noonu père Abdou Bakhoum. père Abdou Bakhoum a ngi noonu. père ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. monsieur Lamine maa ngi lay fay di nuyu monde lamb di nuyu waa internet yëpp rawatina nag Lutte TV di wax rek ne maa ngi rafetlu seen liggéey ci lamb di leen nuyu bu baax nag di nuyu ñëpp nag mbaa yaa ngi ci jàmm père. waaw sant nañu yàlla ak sëñ Tuubaa ak waa këram wax rek ne ñoo ngi seetaan tout le temps site bi. jërëjëf. di ñaan yàlla sama borom def ko ñu bokk ci site yi télévision yi doole ci làmb. amiin yaa rabbal alamin père démb daa mel ni seen naa la 2STV mais da nga calme démb yow démb lan moo tax nga ñëw rek calme. waaw mais li ko waral mooy fànn bi nga xam ne moom la ñu signé ak Arbourakh Events bëre signé kook waa CNG de lutte mooy ñu calmer xale yi indi leen ci làmb ji wala ci signature contrat wala ci sax ay jàkkaarloo ba nga xam ne boo ñëw itam bu fekkee ne calme wuloo xale yi gis ci yow ni nga mel man dañoo roy ci yow te fekk na lu nekk loolu li ñu mën a def rek mooy calmer xale yi ànd ak ñoom ci bés bi rawatina nag ki tëgg làmb ji di Bandiaye di koo xam ne kii xale bu baax la du ñu mën rek sauvegarder li nga xam ne ni mooy journée bi nga xam ne bi moom la wala jëm la 16 nu mu mën a def ba mu rafet rek ñu defee ko noonu ba mu rafet loolu rek la waaye dañuy wax rek ne xale yi quand même gis nga ko ñoom ñëpp ñëw nañu vraiment signature bi neex na trop. signature bi neex na waaye amoon na ay yëngu-yëngu sa mbër ak Franc xaw nañoo jàppante foofu problème ya fa la fekk ñii ñu ngi naan Ama Baldé moo tooñ ñii ñu ngi naan Franc moo tooñ yow aussi yaa nga fa woon yan leeral nga ci mën a andi diggante Franc ak Ama Baldé xëppante ba kan moo njëkk a xëpp ak lan lañ xëppante. merci beaucoup Lamine maa ngi lay nuyu bu baax ci li nga ma laaj foog naa nga laaj ma ko parce que lépp ci sama kanam la li nga xam ne ni moo fa am mooy bi ñu ñëwee fekk nañu Franc ñëw
bi ñu ñëwee itam fekk nañ ñu xale yëpp ñëw ñu ñëw nuyoo ñëw toog kenn ku ne indi sa cumbukaay yi teg sa kanam moom mu indi bitelu saafaraam teg ci kanamam muy bitelu Evian ñun ñu indi ba ne 5 litres boo xam ne bii dañ koo defar li ci war a am yëpp ñu ne def ko ci ñu xam ne lii buñ ci sottante dara mën na yàq lu bari te bëgguñoo yàqal dara bañee yi ñu def signature ba signature bi jeex mu rafet waaye ci loolu bi Amat pare man maa ko ne jógo ñu ñibbi mu ne ma jóg ma ne ko jógo ñu ñibbi ñu jóg di ñibbi Franc bëgg a jóg Baye Ndiaye ne ko non da ngay xaar parce que yow mënuloo génnandoo ak moom Ama won ko ginnaaw di dem mu sotti ko butéelu saafara Ama di def retour daw dal ci kaw loolu nag mënoon na ñàkk. mais am na ñu wax ni Ama moo ko njëkk a sotti benn affaire jaarale ko ci poqataan bi ndax loolu lu am la wala ay wax la rek yoo xamante ne ñu ànd ak Franc. loolu waxi caaxaan la rek loolu du waxi dara parce que bu fekkee ne Ama dafa am lu mu ko war a sotti da koy tiim sotti ko comme ni mu am audacité sotti ko saafaraam Ama am na audacité bu fekkee am na lu mu ko war a sotti mu sotti ko mais ay kàddaa da ko sotti ci suuf ak wala mu jóg Ama ñaata yoon la jóg sax yéeg lu muy yéegaa sax xaw naa ko fakka salu loolu jotul dara xanaa kon muy fakka salu dañu ko bëgg wala moo ko tey loolu dara. kon da nga bëgg wax ni Franc moo tooñ. non loolu warante amul parce que la preuve mooy fii ñu ko jëkki jàkkaarloo fii dañoo jàkkaarloo fii Franc poñe ko saaga ko sama kanam saaga koy wax ci ay jaay juróom ñu ñaaw loolu rafetul ci koo xam ne kii moo la tàllal loxo ne ñëwal ñu bëre maa yow waaw gën a rafet mooy Franc joxu grandeur ki nga xam ne kii mooy Ama Baldé parce que duñuy maga añoo ñoo bokk benn année bi ñu juddoo kon magante amu fi kon li wër gën a rafet mooy ñu rafetal ko ba mu rafet parce que Baye Ndiaye mi nga xam ne moo dëgg làmb ji seen nawla la te alala mënoon na ko dugal feneen dugalu ko feneen woo leen fay leen ay millions pour ñu neexal làmb ji nañ yem ci neexal rek mais kanta jajanteeg saaganteeg poñewanteeg sottanteeg gàllaaj loolu mënoon na ñàkk ci làmb ci signature yi. kon signature bu njëkk ba Franc tooñ bu démb bi Franc tooñ nga bëgg a wax. loolu yaa ko wax loolu yëpp àdduna ko wax question la waxuma ko waaw question bu leer nañ ñi la mooy fii gis nga ko ak sa bët dara dox sa diggante ak pelouse bi nga xam ne moom moo am itam télévision yi war nañu ko këpp yéen a gis mu sotti ko gàllaaj di dem won ko ginnaaw di dem mu sotti ko gàllaaj. mais baaxum yooyu naka ngeen ko mën a éviter ba benn signature du loolu du am. léegi li ñu mën a def rek mooy combat yu mel nii man boog sama xalaat bu fekkee ne dañoo am combat bu mel nii xaw am tension ñaari mbër yi war di bañ di jàkkaarloo ñu leen di woo ñu jàkkaarloo à 0 kilomètre à 0 mètre ñu koy jàkkaarloo kenn ku ne ci bu ñu njëkk a teetee serve de dox seen diggante ngay wax di jox ko kee di jox ko ba bu jeexee kenn ku ñibbi loolu bokk na ci li nga mais ban jàngat ngeen ci am démb. waaw jàngat bi bu ñu ci mën a def mooy loolu rek laa ci xalaat ne bu ñu fekkee ne loolu mën nay am moom a gënal bu fekkee ne mënut a am itam yu mel nii bu amee itam pour muy am man dama ciy néew doole pour mu bañ a am mu bañ a nekk. loolu daal la bëgg dëgg la jërëjëf kontaan nañ ci moom. merci beaucoup. mais sa mbër fu mu toll. waaw nañu sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ci bés ba rek suñu borom ànd ak ñun. Franc nee na moo ëpp doole. non loolu moom lay wax loolu la concerné loolu la concerné mais li wetti wër mooy bu arbitre bi soufflé wala ñu woote fi ci diggéew bi da nga leen xool ñaan ndax moo ko ëpp doole loolu bu ko doolee loolu rek la ñuy wax. kon loolu waxi naxa sax nanga bu ñu nee rënkum da nga xam ndax kan moo ëpp doole bu ñu jaatee jeex bëree xeex da nga xam kan moo ëpp doole. mais heure bi mu la wutal nag kan moo gën a ñemee. 30 secondes yi mu la wax ci lay. 30 secondes loolu waxi picc la. waxi naxa sax nanga. waxi picc la. yow dafa mel ni bëgg nga ñoom ñaar ñu bëre ba naani ndox. non lu wérte wooy damaa bëggoon sax foofa comme day am na muy kile ñu làqu ci ginnaaw rek alkaati yi may ñu ëffal ñu tuuti ñu mosante doo ko dem loolu laa waxoon. démb waaw non loolu gënul sax. da nga bëggoon ñu xeex ñoom ñaar. ah non ci ginnaaw rek dem ci ginnaaw kenn ku ne ñam sa morom ba boo ñibbee nga xam ba ñandu ba ñibbee nga xam ki sa morom mooy kan. kon yow da nga doon wax policier nañ leen bàyyi ñu xeex. waaw non man su ma sañoon loolu la ñuy def man suñu ma bàyyi woon damay ñaan policier yi ñu xaalal ñu rek ëffal tuuti ay quelques secondes comme moom la 30 secondes. mais lan nga yaakaar yow lan nga yaakaar. man ñu li yaakaar mooy ci kattanu ya xamal ko ne ñun ay champion lañu ñi fi teewul maa leen tër ñi fi ëpp doole damaa jar ci yow gan na fexe ba ëpp doole ñooñu. mais le roi des arènes moo ko nar a ngemb indi ko fii. le ay kii. le roi. non bu ma baal ak sama doom la kooku sama doom la sama xarit sa doom la. waaw mais le roi moo koy ngemb fii. non Franc yaruwul. sànni ko ngemb bu sonn Franc yaruwul. et puis yooyu mu doon def lépp bi mu ñëwee fii Siteu bi mu bëre ak Modou. kii Modou Lo. moom bokk na ci ñoom suxlu sax Siteu pour Siteu daan Modou Lo ñoom xam nañu loolu ba xeex nañu fii ñoom xeex nañu fii de xam nga loolu gis nga loolu Lamine. te Pierre dafa neex. loolu am de.
pour ànd ak loolu moom am bëgg non daa bëggoon Modou Lo Siteu naan ko. déedéet loolu la bëggoon maa la wax li man barke Cheikhul Khadim billahi mu lay taloo looy dëgg barke alxuraan maa la wax li man baaxul maa la ko wax. mais fan la teg loolu. waaw yow itam xam nga yow itam xam na li ma la wax bi mu bëggee wax fii am na ci sëriñ yi Modou Lo yoo xam ne xam nañu demee dañ ko ba wax ne ko yéen li ngeen bëggoon moom ah bon avoir yaa ngi fi itam yow itam bu ma la jàng yaram ma tàng rek pour mu leer rek waaw pour mu leer rek loolu lay bëgg de ana waa Yarax waa Yarax gan Colobane ak Yarax Colobane non service de mine nga fay laaj de mine waaw waa service de mine ñu nga fa waaw et puis Lamine gi ñu namoon nañ la te xam naa ne war nga faa ñëwaat waaw ba gars yi gën laa xam ndax gars yi xaw nañ laa miin waaw waaye li wéti wóor daal moom le 16 ci kàttanu yàlla day dama ne le 16 dama ne bu dara dox su diggante géew bi dara du dox seen diggante géew merci beaucoup amul xëpp gàllaaj amul dara foofa la mën na def foofa moo gën yii muy def nii amul njëriñ ay xëppate gale romba la nga ak ay 2 secondes ak ay 3 secondes loolu da koy wax ñi nga xam ne yi ay cuuna lañu c'est un grand champion moom Ama Baldé ndax xam loolu te xam ne am nañu waroon a bëri moom fii daw ko pendant des années na laaj nooñu doog a ñëwaat Lamine laa ilaha illallah jërëjëf kontaan naa ci yow Lamine mais maa la gën a bëgg per waaw loolu la rek de daa mel ni nuyu ma nag Thiam délégation sama marraine xarit ba bi kan Pape Pape Thiam di maa ngi nuyu nag Mohamed Yaya Jammeh ca Espagne xale la boo xam ne bii attention xale bu baax la xaar dinañ ci ñëw waaw loolu leer na drapeau Catalina ngi noonu délégation marraine bi moo nekk noonu drapeau Catalina muy nit ku yàlla baaxal Catalina mi nga xamante ne mooy jàppale promoteur yu ndaw yëpp waa femme bu am jom ku am fulla ku am fayda Catalina mi motivé promoteur yi bi mu ñëwee ci làmb ba léegi day yokk waaye wàññiwul ànd ci ak waa Siad ndeysaan moo tax promoteur